kon si tam sa Chine si la ko Cheikh Ibra wooloon ni ko fee may tëdd sa Touba dama bëgg nga dem xoolal ma ndax li ma war a fekki ndax sama lépp leer na am déet daane ko bant bi ma mujjee dagg muy bant bi ñu fekk si biir bi may liggéeyal sëñ Bamba moom laa mujjee dagg samp ko fa ànd la juróom-benn say saaba te na ñor njàpp Cheikh Ibra yëkkati oto jox ko yëkkati chauffeur jox ko bi oto bi bàyyi ko njaareem ñu daw ba dugg Touba ba egg si janase yi si la Mouhamadou Abdoulahi Yaqin daani wàcc leen ñëpp wàcc mu daal di dugg si biir bi mu dugg see nag nee nañ dafa wan penku ginnaaw jublu soowu waaw fekk Cheikh Ibra nee na ko boo saytoo loolu ba noppi na nga dem fa jumaa ja war a nekk muy jumaay Touba ji nii la nga fa war a def nga def ko fa loolu Cheikh Ibra moo ko santoon tamit bi nga xam ne dugg si na fi bant bi nekk mu ni fii rek la war a mën a nekk asalaamaaleykum kon ba tey ñu ànd ak sëñ Mor Ba ba léegi ku dégg si kar si xam ne ba léegi ñu ngi ci génn ñu bërëb bi nga xam ne moo di bërëb Cheikh Rafal bi kon ñu fas yéene ànd ak moom ba léegi li may bëgg a laaj sëñ Mor rek mooy sëñ Mor damay faral di dégg ñuy wax naan Cheikh Rafal ci jëmmi boppam maanaam laataa moo wuyu ji suñ boroom maanaam am na kàddu yu mu dénkoon ki nga xam ne mooy Mouhamadou Abdoulahi Yaqin si loolu ndax am na loo ñu ci mën a yaatal. billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda ama baxdu seydina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ama baxdu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñuy topp si Yaqin TV niñ leen ko waxee sànq si barabu sëñ Massamba radiyallahu anhu tey ñoo ngi si jàmbaar ju mag ji ki nga xam ni moo waral lépp ki nga xam ni moo wane sëriñ bi te di njëriñ lu mag àdduna ak àllaaxira loo xam ni kenn mënu ko wete ñaamu muy maam Cheikh Ibrahima Fall di Seydina Ibrahim yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax moo fi tëdd tey jii ak mboolem njabootam yëpp ñu war ko di siyaar bu baax nag Cheikh Mouhamadul Mountakhal Bachir ñaan sama borom gën ko yàggal sunu kanam waaye di ko ñaanal tamit sëñ Amdi Khady Fall di ko ñaanal tamit soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadul Mahdi Abdoulahi Yaqin mi nga xam ni mooy seen jigéen te mat ko sëkk waaye di ko ñaanal rakkam bi tedd ja di soxna bintu Soqra Aydara yàlla sama borom sàmmal ñu leen bu baax adduna ak alaxira li nga laaj nekk na lu am solo ndax Cheikh Ibra la mu ko waxoon di ko Abdoulahi mun ko faal mun ko gërëm bu ñu yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji Abdoulahi mun ko faal mun ko yaay sama doomu yàlla doom ji nga xam ni yàlla moo ma ko jox waaye maay doomu yàlla sëñ Bamba Abdoulahi mun ko faal mun ko yaama taqale ak tëkkale yow ku la am ko kenn du ko tëkkale kenn te man maa la am waaye biñ demee ba nga xam ni sëriñ bi jiitu na si Wamsa Sine 1927 ku nekk xam ne digganteem ak Cheikh Ibra ñetti at lañ rawante sëriñ bi Wamsa Sine la dem Cheikh Ibra dem Tamsa Sine Tamsa Sine jooju bi mu desee ñaari weer ngir ma war ko fekk ji si la maam Cheikh Ibrahima Fall wolu jàmbar ju mag ja
suñ lépp àdduna ak àlaxira Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqinul Mubarak mu fekk ko njaareem Makka looy bi ñu ñëwee ba am jotaay mun ko Abdullahi mun ko faal mun ko sama borom dama xamaloon ni bu sëñ Bamba amee ñetti at barsàq dinaa ko fekk ñetti at yi nag ñaari weer a ci des te wër naa la pays juróom-ñaar te xamaguma yaay kan te fekk ànd na ak Cheikh Ibra fanweeri at ak juróom-ñaar ndax 1893 si la borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin jokk woon Cheikh Ibra si ndigal boromam ba 1930 soo ko xaymaa muy 37 ans kon ci fanweeri at ak juróom-ñaar si cappaandaw ga si la Cheikh Ibra sàkku nag te ko na ba bëgg nga wax ma sa bopp mun ko faal ndax may nga ma wax la sama bopp mun ko may naa la nga wax ma sa bopp mun ko fi ma saye yam ak yow maay Abdoulahi mu njëkk di Abdoulahi mu mujj daane ko mboolem lu sama borom bind maa ngi ko téye sama tenq wi maam Cheikh Fall ne ko weddi ma ko sëñ Bamba sama sang weddi ma ko mun ko àdduna li muy yaatu yaatu yéen ñaar laay waxal borom barab bi wëlbatikuwaat Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin wax Cheikh Ibra ne ko suñu jëmm ji moo di Mouhamadou Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka lan la ko Cheikh Ibra tontu weddi ma ko sëñ Bamba sama sang ba weddi ma ko daan ko gisoon naa Rasulullahi sama wanak dégg nga li Cheikh Ibra wax ni ko gisoon naa Mouhamadou Rasulullahi sama wanak jëmm jama gisoon ak sa jëmm ji mënu ma leen a xàmme borom barab bi ne ko lu yàlla bind sama jëmm jee tax law laa shaxsi maa axlaxu laahu shay'an man Cheikh Fall ni ko atum yabal ma bi ma saabaram di yoor daaru dunya ma war a liggéeyal Abdul Xadim damaa woo ba mu ñëw mu déy ma secret li ma boo liggéeyal Xaadim Rasul ba liggéey bi jeex Mouhamadou Rasulullah dina la gën a si jëxëran moo tax borom barab bi ni inni xaatimu nabiyyiina fi dunya wa imaamul mursaliina fi laaxirati kon si tam sa Chine si la ko Cheikh Ibra wooloon ni ko fee may tëdd sa Touba dama bëgg nga dem xoolal ma ndax li ma war a fekki ndax sama lépp leer na am déet daane ko bant bi ma mujjee dagg muy bant bi ñu fekk si biir bi may liggéeyal sëñ Bamba moom laa mujjee dagg samp ko fa ànd la juróom-benn say saaba te na ñor njàpp Cheikh Ibra yëkkati oto jox ko yëkkati chauffeur jox ko bi oto bi bàyyi ko njaareem ñu daw ba dugg Touba ba egg si janase yi si la Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daani wàcc leen ñëpp wàcc mu daal di dugg si biir bi mu dugg see nag nee nañ dafa wan penku ginnaaw jublu soowu waaw fekk Cheikh Ibra nee na ko boo saytoo loolu ba noppi na nga dem fa jumaa ja war a nekk muy jumaay Touba ji nii la nga fa war a def nga def ko fa loolu Cheikh Ibra moo ko santoon tamit bi nga xam ne dugg si na fi bant bi nekk mu ni fii rek la war a mën a nekk mu ni Cheikh Ibra fii rek la war a mën a nekk daal di àgg suuf bi nga xamee ne àgg na suuf daal di jël nopp ndijooram bii daal koy sës si jën wi muy jën wi ñu nekk si bi ñu fekk si biir bi mu ko si sësee ñu daal di jël kaali gi muur ko ba kenn gisatul daanaka lu bokk si xar kanam gi waaye gis nañ ni mi ngi ñaq tooy xepp ñaq wi di rogalaat ab diir mu ñu jóg leen liñ fi indi woon mat na nee na booba mboolem ni Cheikh Ibra war a fekk si barsàq lépp tegal nañ ko si lañ jóg mu daal di ñibbi siwaat njaareem ànd ak juróom-benn saamatul kiram yi àndaloon yàlla na sama borom dolli seen leer ñoom ñëpp tey ña nga bàq ya Thiès waaye dasee sepp kenn ku ñuy wax sëñ Fallou Gadiaga ni ko yaay doon sama seere li may waxanteeg Cheikh Ibra si xabaaru barsàq néeg ba ma koy fekk ab lal nga fa waaye na nga dugg si biir romba te na nga déglu nes tuuti Cheikh Ibra daal di yëglu bi mu yëgloo ni ko Abdoulahi mun ko faal mun ko dem nga ba ñëw mun ko waa faal dem naa ba ñëw mun ko loo fa gis mun ko sa lépp leer na sa lépp leer na daani ko say kër yi àjjana da nga am àjjana lépp Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ni ko la nga am àjjana lépp bisit naa ko ba ma fa jógee la sëñ Bamba am àjjana lépp tamit bisit naa ko xoolal loolu si toogaay bu gàtt boobu ak ñaari mbër yu mag yi niñ toll si yàlla toll ko ci lislaam si diir bu gàtt mu saytu seen i kër yi àjjana ba mu mat sëkk si la wax Cheikh Ibra ni ko lu gis naa ni lu am si kër sëñ Bamba gis naa ko say kër waaye ab dër bokkule leen ko dégg nga li mu wax ab dër mooy suuf gi bokkule leen waaye gis naa lu am si këram gis naa ko say kër ñaareelu xabaar mun ko gis naa fa ay góor yàlla yoo xam ni ay borom may lañu si yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye dañoo réere woon sa mbir ñooñu ñu nga jël seen sikkin ya wékk ko seen i mbiri àjjana yor seen caabi mënuñoo dugg fii ak ñëw ñooñu duñu dugg fii ak ñëwoo ñooñu duñu dugg ñetteelu xabaar mu ni ko mbooleem barsàq ñëpp sa jëmm ji lañuy xaar
ñëpp ñu ngi lay xaar yow rek yaa leen tax a jóg waaye ñeenteelu xabaar Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ne ko fee nga jëm des na tuuti yaay nekk si digg bi mboolem sa waa kër ñoo lay wëri ji mu tey barab bi nii mu bindoo ji xolam sedd lool mun ko jërëjëf Abdou soo gisee ñu yebal la fa dañoo xam ne amoo kumpa waaw yaay sama doomu yàlla may doomu yàlla sëñ Bamba doomu yàlla rek a wóor daana ko jërëjëf ginnaaw a ngoog yàlla may la daal di jël quartier Mérina si njaareem rafaatale ko kon nii mooy ni nga laaj muy sababu tey fii Cheikh Ibra nekk jaar si jëmm ju tedd jooju di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin al Mubarak yàlla nañ ko sama borom doole fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu